Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي نحييكم تحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal xalifa général yëpp suñu borom may leen gudd fan may leen wér barke alquran karim waaye di ci jiital sëriñ Midio Samb xalifa sëriñ Isa yàlla bàyyi ko fi may ko gudd fan may ko wér mu yàgg jiite njabootu sëriñ Isa gépp barke alquran karim bu ngeen gisee jotaay bi nag xam ne émission bu mag bi commencé na muy émission fajum cosaan nag comme ni leen ko waxoon di dem ci sëriñ sépp rek nga xam ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum faj tey nag ñu indi leen sëriñ boo xam ne moom yaakaar naa kenn dootu ko présenté ngir xam-xamam waaye ngir yaram waaye ngir dalam waaye ngir teewam muy sëriñ Babacar Diop Touba Tawfekh Santé nekk fii ci rond-point 4 ba ci cité Amo 2 kon nag duma guddal dama ko jox kàddu bi sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullah wa a'uuzu billahi samil alim mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala muhammadin nabil ummi wa ala sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli di leen fay di leen delloo ziar di nuyu waa Alhamdoulilah TV te tàmbali si directeur bi ak personnel bi jërëjëf sëriñ bi mu mel ne yooyu nag am na solo lool sëriñ bi nag mu mel ne tey nag dañoo indi waxtaan woo xam ne nag yaakaar naa bariwul luñ koy waxtaan waaye nag nit ñi nag ñoo laaj ndax sëriñ bi xam-xam màcc na jëm ci loolu sëriñ bi ñooñu nga xam ne dañuy dox guddi ñu gën koo xam ci daanaka dëmm sëriñ bi dëmm est-ce que am na. waaw boo xoolee baatu dëmm bu amee rek jëf ci am na waaw lépp lu am tur rek am na jëmm ndax boo déggee ñu waxteef wala njëkteef wala bët bu aay ko koy def kooku la ñuy woowee dëmm nga xam ne bari na koo xam ne la ko topp lu yàgg la loo xam ne lu sori la loo xam ne moo ko mag ndax soo xoolee li tax yàlla di wax ci alxuraan naan laa yuflihu saahiru haysu ataa ndax loolu ñuy wax sixr muy njabar nit ki bu ko dee def bu yàggee ba yàgg da koy alak bu ko alagee nag mooy waral nag mu nekk koo xam ne bët dafay am tooke ndaam di am tooke am na ñoo xam ne ci njabar àgg nañ ci dem ba nga xam ne dañuy jëfandikoo cëru nit wala jël lu mel ni mbërëk deretu mbërëk di ko sangoo di ko naan. maanaam deretu mbërëk mooy lan sëñ bi. mooy jigéen bu gis règle léegi cumukaay bi xam nga dañu am ñoom coton boo xam ne moom la ñu utiliser ñu ko utiliser ba pare ba sànni ko am na njabarkat yoo xam ne dañuy wër coton boobu bu ñu ko amee deret ji moom la ñuy jël def ko ci ndox ba deret ji sottee ko ci ba deret ji wàcc ndox mi ñu jël ko di ko sangoo di ko naan fépp képp kuy naan deretu nit dëmm la. mais sëñ bi dafa ndànk loolu noonu laaj na taxaw seetlu loolu noonu du caagi ne képp kuy naan deret du dëmm la kon. maanaam képp koo xam ne mu ngi naan deretu nit kooku moom mënoo ko woowee lu dëmm wala koo xam ne day fekk nit néew bu dee mu dagg cëram moo xam lu mu ko mën di doyee waaye jël si cëru nit rek loolu jëfu dëmm la. kon léegi foofu sëñ bi nan lañ ko mën a ràññatlee nan lañ ko mën a xàmmee nan lañ mën a xoolee nit xam ne moom kuy dëmm la. waaw xam nga boo ne bu la yàlla ubbee ci mbirum sëriñ dootoo nekk nit simple ni maanaam lu ci bëri dangay am kàccu di ko xam fi mu ne nii ni est rajo yi ni ñuy def hôpital waaye wala échographie ni muy def nit ba gis léppam te mu noonu lay def nit ba gis léppam ay di wax ni léegi ki yàlla may kàccu tam ni mbir yi demee noonu la koy gisee su gisee ku aay rek fi ne nit koo xam ne ni tey rab da koo jàpp soo ne ko jàkk boo xam ne tuuti rek di nga xam ne kii rab da koo jàpp rab maanaam boo xoolee bët yi di nga xam daa rab da ko jàpp maanaam rab bu góor la wala rab bu jigéen la ban xeetu rab la ndax ci ndox la dëkk wala ndax ci saxaraa la dëkk wala ndax ci jéer la dëkk ndax ci géej la dëkk
ndax ci ay xur la dëkk loolu yëpp fi ne boo nee jàkk nit ki rek wala nga def ko saa da nga koy mën a xam. question bi mooy ça veut dire que dëmm ci boppam ñun dañu gis léegi Sénégal ñu bari ñu ngi koy jiiñ ay nit mais da nga fa doon lekk ñu gis nga lekk fa maanaam fot wala dara jot la ñu daan ne kii dafa demoon foofu commencé tam ñooñu est-ce que tamit kooku mooy dëmm est-ce que léegi tamit bariwul ñu ni tam te duñ ay dëmm. waaw maanaam bëri na koo xam ne dañ ko tam te nekk ko bëri na koo xam ne nit ñi danañ ko ñime mu doon ko ndax tey am na njabarkat yoo xam ne nekk egg nañ ci nekk dëmm. ñoom njabarkat yi ci boppam. waaw mooy ki nga xam day sukkandikoo jinne jinne ji dem ba nga xam ne def na ci moom tooke muy di ko tegal ay conditions naan ko soo defee lii ak lii man dinaa la fàddal nit def ci moom feebar indil la ko xam la waaw léegi def bi muy def ci moom feebar léegi ñu indil ko mu koy faj loolu moom mooy waral maanaam tooke nekk ci jabarkat boobu. kon foofu sëñ bi ni ma déggee mooy kon léegi bari na ay fajkat yoo xam ne kon ay dëmm la ak ay njabarkat. waaw xam nga njabar moom bokk na ci yi def nit dëmm. fi ne boo gisee nit di nekk dëmm doonu ko woon nit ki bu juddoo dafa judd ci fitra set waaye xam-xam ya nga koy def ya ngay def ci moom moo koy def dëmm. kon foofu sëñ bi kon ci ni ma déggee foofu am na ñoo xam ne seen mbirum dëmm ci xam-xam la jógee. voilà. mais ñun ni ñu comparé dëmm mooy ku tiim nit di ko lekk est-ce que loolu noonu tamit sëñ bi am na dëgg-dëgg. non lekk gi mooy. maanaam mu xool dara. bët bi ñaw ba àgg foo xam ne. day yàq nit ki. wala mu tudd dara làmmiñ bi am cat ba. àgg foo xam ne day yàq nit ki. xam nga nga xam ne. yu bari yu mel noonu. nit ki dana gëstu secret lu mel ni bëri na tur yoo xam ne wala ay lasaraar yoo xam ne mbirum kii la mbirum zulmaan yi la fi ne lenn ci barxut am na ko am na lu lëndëm lenn ci asma ibnu batuta lenn ci batwaalin ak yeneen xam ne suñ koy lim. ba si axmaalu baxtat. comme foofu sëñ bi li ñuy tëral ci waxtu léeg-léeg dafay xaw a gàtt. léegi ci foofu noonu sëñ bi léegi ki nga xam ne dëmm daf ko jàpp mu ñëw ci yow léegi nan ngay xamee ne kii dëmm moo ko jàpp. waaw fi ne nii tey bëri na mandarga am ne bu ko nit gisee ci boppam. dana maanaam moom ci boppam. bu mu dee gis na mandarga yooyu rek. mën naa ñaaw njort ci dëmm. nga xam ne tey feebar boo xam ne. li muy bañ mooy timis bu timis jotee rek mu daal lay dugg bu la duggee doo nelaw bu bët set fu ñu noddee rek mu daal di dem ay di wax bi walla feebar boo xam ne day nekk mën naa nekk feebar boo xam ne bu ñu xam la nga dem ci hôpital suñ ko fajee ba yaakaar ne léegi mu wér mu songu feneen. mu songaat feneen. comprendre nga. suñu demee foofu ba yaakaar ne léegi mu wér mu songu feneen noonu la koy jàppee soo moytul soo amul ñaan day daal di faatu. léegi nag sëñ bi kon kooku noonu. léegi ba tey bokk na ci mandarga kii maanaam toog ak jinne toog ak dëmm maanaam dana dem ba nit ki su ko jàppee bu ñu demoon tey war koo faj fu ñu jaar def erreur te lañ koy fajee ba mu faatu. kon foofu dëmm am na dëmm yoo xam ne dañuy rey nit. waaw parce que lañ la def moo lay topp. lañ la def moo lay topp. mais nag kon ñun ci fii nii ni ñu gisee dëmm ñu koy tuddee di tudd ay kër ñuy am ay doom. ak yu demee noonu est-ce que dëmm tamit sëñ bi dana am doom wala dëmm rab la wala dëmm nit la comme loolu laa bëgg a xam dëgg-dëgg mooy nag dëmm rab la wala dëmm nit la wala nu mu demee. dëmm mooy nit koo xam ne dafa ànd ak seytaane dafa ànd ak rab bu bon rab bu aay rab boo xam ne du jullit yaa ngi dee wax bi ki ko doon maanaam da koo doon kon luy doon la waaw luy doon la maanaam muy topp deret waaw
ko doon moom daf ko doon dafay topp deret waaw dafay topp deret léegi nag bu toppee ba fa mu am ndimbal pour mën a génn foofu boo xoolee fi ne ñi nga xam ne dugguñu woon ci lislaam wala christianisme wala lenn si diine yàlla wàcc nga xam ne ñoom gëmuñu yàlla ñu si ëpp yooyu maanaam ba léegi dama des ci yooyu ndax dañuy ànd ak jinne seytaane boo xam ne moo leen def loo yaa ngi dox ji fi mu ne maanaam day gis famille yoo xam ne day bëri ay ñoo xam ne dañuy juddu di muuma wala juddu di gumba wala juddu di kii di am laago fekk li koy waral lu gën a bëri seen maam dafa ànd ak jinne joo xam dafa sartante waa ak moom comme daal dañoo sartante ñoom ñaar bu amee doom na la fañ wala na gumba wala na nangam déedéet sart gi moo di ba ñuy ànd danaan ko dinaa la jox pouvoir bi ma lay jox dina la may alal boo bëgg pouvoir bi ma lay jox su ma la koy jox nit ñi dañ lay maanaam nit ñi dañ ñëw di faju ci yow fekk ne moom bu ñëwee waxanteeg moom loolu sartanteeg moom loolu pare moom mooy wëlbatiku dem dugg ci nit ñi ci collaboration nit ki di def loolu kon est-ce que tamit du kon foofu est-ce que du indi tamit ñi nga xam ne bu ñu tëddee guddi dañuy gént ay deret ak ay yu demee noonu est-ce que loolu tamit dama mënu ko def kon nag képp ku bëgg a jokkoo ak sëriñ bi rek da ngay def 77 755 24 24 77 755 24 24 77 864 25 89 77 864 25 89 Serigne Babacar Diop Touba Tawfekh Santé nekk fii ci rond-point 4 ba ci cité Amadou soo wootee ci numéro yooyu rek incha allah ndawam dina la jël si incha allah kon nag Serigne bi mu mel ni li ñu cëraloo ci waxtu nag dafa mel ni lu xaw a gàtt kon xam naa dañuy tënk rek dëmm rek léegi nag nga tënkal ñu ko ci benn tënk rek ak kum dal bu ñëwee ci yow fan ngay jaar ak moom. waaw xam nga tënk li ñu siy tënk mooy lépp loo xam ne nit ki gaaf la nekk ci moom yàlla def na ci jaam ñi ñoo xam ne mën nañ ko sekki ci dëkk nekkee ci putu nit di ko jam noonu lañ koy sekkee ba nga xam ne dañuy tuubal jinne ji ba jinne ji nekk jullit lépp lu mu daan jëf ci nit ki lu bon mu di ko jëf ci lu baax yooyu ñu fa lim daal màndarga yooyu bëri na jinne noonu lay maanaam dëmm noonu lay def bu ànd ak nit ki dëmm noonu lay def nit daal macha allah kon nag yéen ñi loolu gaar moom comme ni ko sëriñ bi expliqué rek kon nag incha allah bu ngeen ñëwee fii ci rond-point 4 bi rek incha allah da ngeen jokk sëriñ bi numéro yi ngeen jox waaye sëriñ bi nag ku wax dëmm wax rab diggante rab jinne saytaane dëmm ñooñu dañoo bokk ndey te bokk lu bàyyi wala bokk yooyu noonu yëpp benn lañ du ñu benn rab moom ñëpp am nañ ko ndax yonente saa salaam mos nañ ko laaj ne ko ndax yow am nga xarit mooy àndandoo mu ne waaye ma ne am naa ko waaye bi ma am dama ko tuubal du ma diggal lu dul lu baax kon da ngay dégg ne képp koo xam ne ànd nga ak jinne muñ te ñëpp ànd ak moom muy rab su fekkee ne defaru woo rek moom ni nga mel lay mel bu ko defee da lay xirtal ci ay ñaawteef feneen nit dana fekk xale bu ndaw violé ko te fekk ne am na ñetti jabar wala mu am ñeenti jabar wala mu nekk magum jëmm xam nga loolu du jëfu nit loolu jëfu seytaane la fekk rab sax mën naa yóbbee nit ki loolu rab mën naa yóbbee nit ki fan yii sëñ bi xaw ma yëg nga information boobu de xam na koo xam ne dafa coowal dafa yëg ci internet bi xaru loolu rab tamit daf lay waaw fi ne rab dana merloo nit ki jax-jaxee ko ba yóbbu ko ci ñàkk am xelam ndax fi mu ne nii tey bëri na ay mandarga yoo xam ne bu ànd ak bu nit ki day yëg ci boppam rek fi ne mandarga yi jinn la comme yan mandarga jekk ba si yàgg mel ni deret lay xeeñ loolu mandarga jinn la wala jekk si yàgg mel ni saxaar da lay xeeñ te boo xoolee doo gis kii doo gis fenn tàkk-tàkk ñoom la jekk ba si yàgg
rek am mer goo xam ne xamoo fu kenn defu la dara ñoom ñoo lay jax-jaxee jëkk ba si yàgg mel ni comme sa xel dañ ko yóbbu sa xel dañ ko yóbbu dootoo xam foo nekk am na ñoo xam ne fi ne àgg nañ ci maanaam rab ñu àndal daf leen di daanuloo ñu daanu mbër fee ci foofu sax dama am benn question sëriñ bi ñi nga xam ne rab daf leen daan ñu leen di faj di leen def yenn est-ce que loolu rafet na ñu leen di kamalaate déet loolu rafetul ndax seytaane mooy fajee noonu mais saale ak saale bu fajee noonu ndax ci diine lislaam dañ cee mënoon sutura waaw diine lislaam moom dafa ànd ak sutura ba tax na même booy faj nit ki sax waroo ko wane nit ñi di xam ne kii li dal na ko ndax yàlla suturaal na nit ki ba bëri na ñoo xam ne loolu dal na leen ñu dem ba wér te kenn xamu ko si ñoom wala sax bu leen dee daaneel seen biir leen daan du leen daan mu ko ci mbedd kon képp kuy faj yu mel noonu da nga war a am sutura sëriñ bi kon dama koy tënk rek point yi comme dañoo xaw bëri ci rab laay def tuuti parce que gis nañ benn am na école boo xam ne dañoo xëy rek xale yi di daanu jigéen ñi est-ce que ci seen colin yi mooy indi rab wala nit ñi la wala nan la nit tamit rab di ñëw di ko dugg waaw rab moom buy dugg nit ki benn mën na nekk rab bu góor boo xam ne day xam nga rab dafa kii jinne dafa fiir fi ne bu xalaatee ne as ndawam yaa ngi koy jege sax xam ne xam nga ñoom fañ dëkk fi ne heure boo duggee seen garde rek ñoom ñu song la ñoom daal bëgguñu kon ku dugg ci seen affaire waaw wala tey li sax ñuy tere sotti ndox mu tàng ci suuf fu ne mën a nekk maanaam ñoom mën nañ faa nekk yow doo leen gis nga sotti fa ndox mu tàng xam nga dafa leen di kii dafa leen di rey wala mu gaañ leen bu ko defee dañu lay song te ñoom mbooloo la ñuy def ñoom duñ def benn moo tax ñuy wax ifrit mooy mbooloom jinne ñoom du ñu nekk duñu ànd mukk kenn mbooloo sax fa mbooloo la ñuy ànd jinne du ànd moom kese mukk dafa ragal fu mu jëm mbooloo ànd te sëñ bi jinne di fàtt dina nga ne sa jinne dafa ragal maanaam ragal gi mu ragal moo tax mu fàdd nit mais jinne nit ki bu mel ni mu war a mel mu ngi mel bukki dégguñu ne bukki bu dogaalee waxambaane su doxin wala fi ne nit ki bu ko jinne yabee rek moom moo tax mu yab ko ndax boo xoolee nit ki bu xëyee bu ne a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri maa xalaq boobu ñetti yoon bés boobu mucc na ci loru jinne macha allah kon nag sëriñ bi ku rab daane nag mu ñëw ci yow nag fan ngay jaar ak moom waaw bu dee ñun kenn ku ci nekk li lay faj ak li faj sa morom mën naa bañ a bokk kenn ku ci nekk li lay faj am na ñoo xam ne tey sarax rek mën nañu ko digal ñu wéree ci am ñoo xam ne li nga leen di sant mooy ñuy jox leen ay askar ñu koy def am ñoo xam ne da nga leen jox cuuraay ñu suuroo mu deñ am ñoo xam ne da nga leen di sangu da leen di cangat mu deñ waaye ñu yegg ci ñu takk leen nag waaw maanaam ça dépend ci nit ki fu mu toll xam nga foo fekk koo xam ne da koo jàpp ba nga xam ne dafa am doole di dóore kooku foo danga koy takk léegi kooku bu ñu ko takkee indil la ko nag maanaam képp ku dina jàpp sëñ bi la foofu noonu yaa ngi layam de dama ni koo xam ne dañ koo takk képp ku dina jàpp bu ñëwee mu wér waaw dégg moom foofu sëñ bi dama ni waaw koo xam ne dañ koo takk maanaam rab moo ko jàpp mu takk ko ak sa mu takk ko bu mu yegg indil la ko fii balaa agsi fii sax buñ ko yewee mu bàyyi ko alhamdulilah balaa agsi ndax li ma lay wax nii dafa bëri ci kër yi ñun yeew ci kër yi ma ne li ma lay wax nii am na bés du benn yoon du ñaari yoon rab jàpp ko léegi ba mu ko jàppee bañ ma woowee ne ma dañ ko indi ndax indi lu ne mu ngi koy def xeetu yëngatu bu nekk ji nga heure bu ñu départ war a ñëw si fii balaa ñëw egsi mu dal waaw ndax bëggoon naa ñëw foofu mais bëggoon naa ñëw ci cat bëggoon naa ñëw ci bët bëggoon naa ñëw ci làmmiñ mais tamit bëggoon naa ñëw tamit ci ngelawal saytaane mais nag waxtu yi moo ñu xaw a tënk rek moo ñu xaw a waaw léegi kon li ñuy tënkee li ñuy kii tàggatoo mooy di ñaan yàlla musal ñu musal képp koo xam ne doomu aadama la musal jullit ñëpp aar ñu làq ñu fa yàq àggul
di wax waaleykum salaam wa rahmatulah taala. léegi seen bala ngaa tëj foofu nag nga jox ñaan goo xam ne ñii seetaan safoo la baax wala taamu seen bii di Alhamdulilah TV di ko suivre jël seen connexion di la suivre ban ñaan nga leen di may goo xam ne tamit dana leen ci musal. waa tey li may joxe comme ñaan ko musal. xam nga waxee naa sànq ne a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri maa xalaq ko def ñetti yoon yàlla musal na ci pexe jinne ak rab ak lu yàq. ku wax bismillaahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i wa huwa samiul aliim ñetti yoon suñu borom musal la ci bés bi. bu dee murit la bu jëlee wérul maaxuus suñu borom musal ko ci yooyu ndax yooyu yëpp ñëw na ci. bu dee tijaan nag. bu dee tijaan la bu jëlee wérul tijaan tam suñu borom musal. bu dee ñeseen. bu dee ñeseen tam wérul tijaan lay jël. macha allah kon nag loolu kàddu yi am na solo bu baax mu mel ne ñu ngi woon fii nekk ci rond point 4 ba ci cité Amadou seet si fi sëriñ boo xam ne kenn présenté tu ko ngir xam-xamam waaye ngir yaram waaye ngir dalam di leen jox duj daje rek ci beneen émission wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.